kon tay bëss bu mag la ci Sénégal dañu sant Yalla bi mu amé ci jamm ak tay ak dal déggunu ci benn musiba ci cadre bobu nak dañu président Bassirou Diomaye Faye wolu ñew wuyisiko waxtaan ak ñun wax ñu ni dafa am yéene wala sax dafa dogu ci denk ñu li nga xamné moy élimanu jeuwriñi nga xamné mo wara nek ci bop gouvernement bi ñu nangul ko nak te diko ci gëreum ndax fatéliku len ay bëss ci gannaaw bañuy tejj suñu campagne électorale dama waxante won ak sénégalais nélen Bassirou Diomaye Faye kenn la ci ñun ñu bokk nak projet wër ay at di wax ak sénégalais ci projet bobu jaay sénégalais projet bobu ba ñu bari and ci ma leen won nak buñu doxé ba yalla def ñu fal ko nun duñu dem tok diko sétal dañuy and ak mom ci liggéey bi fu mu tek tankam ñu tek ko fi ba yalla may ñu ci ndam ndax ndamu Bassirou Diomaye Faye ndamu président Bassirou Diomaye Faye moy suñu ndam ñun ñi kon buñu delu seet xalaatam mengo won ak lool mu doy luñu ba woñu bëgg ñu dent lu toll ni dañu delu sant yalla waye gëreem ko mu met ci confiance bobu di waxat sénégal yépp nak ni liggéey bi seen liggéey la du liggéey président de la république Bassirou Diomaye Faye di liggéey premier ministre Ousmane Sonko waye liggéey kenn ku ne ci ñun la kenn ku ne fa nga ne la nga ci wara def nang ko def ndax bu sénégal baaxé ñun ñëpp la baaxal li ma leer ba leer mooy projet bi baax na gis-gis bi leer na nañ te ñi ko jiite dañ def seen téem kattan ba coppite biñ leen dig dina am ci réew bu soobu yàlla ba ñëpp gisal ko seen bopp waaye kenn ku nekk jox nañ la cër joxuñu la cër jox nañ la ndomb tànk joxuñu la ko kenn ku nekk na xam ni ñoo bokk réew mi te leen ci war a def mu def ko ñuy rafetlu nag taxawaayu sénégal yi rawatina ndaw ñi ndax keroog diggante keroog bésu élection beeg léegi gis nañ leen ñu jël ay matuwaay dugg ci dëkk bi te kenn santu leen ko dégg leen Ousmane Sonko def conférence de presse dégg leen président Diomaye Faye digle ko waaye ñoo ko def spontanément jóg dem di setal dëkk bi ba fi mu ne nii gox yu bëri boo fa demee day mel ni ay machine dafa jaarul loolu la ñuy xaar ci sénégalais bu ne ñun citoyenneté la ñu woote don de soi pour la patrie la ñu woote amul kenn ci ñun koo xam ne lañu la tax ñu sonn ñu ngi koy xaar ay weccet wala jaajëf dañuy liggéey ngir yàlla ñu ciy woo sénégalais yépp ñu gën a takk suñu digg jàppale président Bassirou Diomaye Faye rawatina nag ñi nga xam ne ñoo ànd ak moom ci projet bi lu ne ñu daj ko ci at ay ati at ñu leen di gën a woo ne leen nag liggéey bi tey lay tàmbali ndam amagul de fii ak juróomi at dinañu xam ndax jege nañu tuuti wala avancé nañu ci yoonu ndam am déet kon jamono liggéey lañu toll lañ doon def démb yàlla joxuñu nguur ñuy def lu ñu mën di def ay action citoyenne tey lañ ko war a gën a defati te kenn def ko ngir lu neex président Bassirou Diomaye Faye waaye dañ koy def parce que ñun ay patriote lañu ay citoyen lañu dañoo gëm suñu réew ci fan yii nag wala ci waxtu yii di ñëw bu soobee yàlla dinaa jébbal président Bassirou Faye ni ko constitution bi waxee dinaa ko jox proposition gouvernement mooy góor ak jigéen ñi nga xam ne ñoom lañu fas yéene tabb ñu nokk ay ministre délégué wala ay secrétaire d'état pour ñëw liggéey ngir askan wi liggéey la ñu wax nag waxuñu nguuru coono la ñu wax waxuñu nguuru loxo yu set la ñu wax waxuñu leneen ci fan yii di ñëw soobu yàlla dinañ ko wala ci waxtu yi di ñëw ci lu gàtt a gàtt dinañ ko jébbal boobu lay liste bu ko defee moom it mu approuvé ko ndax loolu la constitution wax Sénégal am gouvernement bu bees te loolu doon rek acte bu njëkk ndax la ñu war a jëlaat ci réew mi d
denk ko ay loxoy yoxoy bes bari na waye dañuy commencé ci li nga xamné moy li farata muy défar gouvernement ba nopi do wujublu ci leneen.